dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen bi di Albasir TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziar baax te di leen dalal jàmm ci seen bi te di la wax ne bu dee yaa ngi doog gis suñu vidéo rek mën ngaa abonné ci seen bi te nga xam ni seen bi vidéo yu am solo rek la ñuy def tey nag dikk nañ rek di indi ay tuuti leeral ci ginnaaw discours bi nga xamante ni moom président Pastef bi di Ousmane Sonko def na ko keroog Kër Massar muy discours boo xamante ni discours la bu tàng jër wuuteeg discours bi nga xamante ni moom la defoon barkiwaat démb ci biir discours ba ñu ngi fay dégg mu naan Macky Sall dina ma rey wala ma rey ko gatsa rek dootul demee noonu. Macky Sall xam ngeen lu muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer dinañ jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek. muy kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñagas la te kàddu di doon kàddu yoo xamante ni xaaruñu ko woon ci président Pastef bi di Ousmane Sonko ñun biñ jegee kàddu yi ñu tiital la te itam rafetluñ ko benn yoon jàpp na ni mën nañ kaa déggee neen na buñ ko jàngatee rek ndax moom président Pastef bi Ousmane Sonko fi mu toll nii xol lay waxee ci lu bëri ku seetlu xam nga ko keroog discours bi yëpp daanaka gisuñ ko mu indi fooy gis mu dara dafa toog rek di wax ak ci ni nga xamante ne ko bëggee jaay doole loolu métti gi mu ko métti ci loolu la doon waxee mais waxewul benn yoon ci li nga xamante ne mooy xel mu sell ndax président bu dem ba toll fii yow nga xamante ni yow say gardien bu ñu ma dee ñaar fukk fa la yam amul benn ngàndaay nga dem bi naan dina ma rey wala ma rey ko di mel na koo xamante da ngay attaqué Macky Sall wala di ko imposer sa bopp mel na koy xaru muy mbir mu garaaw lool te itam buñ ko déggee bett nañu loolu moom xaaruñu ko ci woon ci moom te yaakaaruñu woon mukk dina dem bay wax ju mel noonu di wax ne moom ñu koy xalaatal ci communication wala est-ce que bu dee am na ko ñu ngi koy lor ndax nii mi communication du communication boo xamante ni képp ku bëgg jël réew mi di nga ko waxee. ba tey ci biir discours bi ñu ngi koy dégg muy wax jeunesse yi naan leen waaj leen te jàpp naa ni ñun defoon na ci vidéo bi jàll ni képp kuy jeunesse jot na nga waajal sa bopp ndax waajal sa bopp pour lan pour Sénégal waxoon nañ ko pas pour jëmmi Ousmane Sonko rek mais waajal sa bopp pour Sénégal te dégg nañ ko discours bi muy laaj naan jeunesse bi ndax pare ngeen gars yi daan ko pare nañ kon nag ñu jàpp ni rek jeunesse bi moom pare nañ pour jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall ngir bañal ko li nga xamante ne moom la bëgg muy tëj Ousmane Sonko wala xañ ko candidature élection yi nga xamante ne moom la jëm muy 2024 incha allah. waaw comme noonu rek ni ñu ko waxee ba tey kon jeunesse bi nañu waaj lépp lu fi mën a am rek di ngeen ko am ak seen biir Albasir TV ci kanam tuuti ñu ngi ñëw ak yeneen vidéo ci yéen ñi nga xamante ni bu dee xeex dina amaat pare ngeen pour dem jàppale Ousmane Sonko ci ay jumtukaay yoo xamante ne mën na leen kaa baaxee yéen ñi nga xamante ni dem incha allah di la wax ni abonné ci seen bi te nga partage vidéo bi. bul fàtte abonné ci seen bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.